ak képp ku fi taxaw ba ngi leen di nuyu bu baax di jéggalu ci togaay bi ndax xamna ni yëk rek mo tax ngeen def ko di remercier ñom demba joon ak ñimu andal ñep ndax suma ko tuddé man na ni tuduna leen yeen ñep di jaajeufal jigeen ñi di ko tek ci loxo joor bi nga xamni mo fi togon legi ak xamna ci wax legi may wax ni dama sax am luma metti ndax fi ñu tok tay lendeum gi ngeen di gis normalu lolu lima ci gëna metti moy ñun xeyna fi ñu joggé bayyi nañ fa leer té ñañ fa bayyi ak leer gënu ñu kenn ba keneen di nekk ci lendeum limay wax fi politique taxul ma leen koy wax ndax man ma ngi joggé ba Ganjoul wa kon de dina xol sama mbokk yepp ñay tay mom dinañ dajé ndax buma waxé lolu moy fofu ma joggé ci Ganjoul li may wax dama ko fay wax ndax dafa am ñukay ñaawlu bu baax nak di wax ni le président Boubacar Camara duma jaarati xeyna ci jaar jaaram ndax Serigne Fall mi nga xamni moy président wa moy responsable jeunesse wax nako waye limay gëna wax moy limu nar ci programme jigen ñi ma bëgg ngeen dekk lu téewlu bu baax ndax dama sétlu né fuñu tok ma sha Allah yeena fa yépp ma bëgg nak ngeen ñaaka ngeen japp né ñew ci meeting yi du ñew taccu da ngeen di dekklu bu baax ndax candidat yi bare nañ waye da ngeen di dekklu programme yi fan ngeen ci amé yeen seen avantage ndax ñun ko programme bi ñu amé le président Boubacar Camara mo fi ko xamni programme mo fi gën ndax fann bo tuddu rek lam la fay yëkëtil ku ko rob déglu rek ding ci gis sa bop duma ci sore ndax suñu président des cadres mi nga xamni ñun ñëpp and bok ci liggéey bi ci programme bi and ci ak Demba Diol mi nga xamni mo leen fa togalon ndax abdou ku ko fi wax légui bës bu ñëwé ba tok ñu falu tek ko fenn defena ni yeen seen gox bi lay taxawal mo tax ngeen wara déglu bu baax ndax di ngeen ko soxla yeen ñi koy déglu itam ngeen xamni lepp luñ fi def sen taxaway moy tax ndax bu fekke ni dañu tek programme te ñewu len taxaw and ak Demba Diol mi liggey ba le président Boubacar Camara falu bu boba fiñ ko bëgg tek len fa yeen ñi dina xawa jafé kon ngeen and ak mom ndax jigeen ji da ngeena son li tax may wax sank ne li tax may wax ni yeen ci ñi gëna wara liggey ngeen bok naam yeen nga liggey waye da ngeen di liggey ci lo xamni dañ len ci nax liñ len ci naxé moy da ngeen di daan sen doole ba son politiciens yi ñew tok dik len ngeen and ak ñom taccu and ak ñom fecc du ngeen deklu sax li ñuy duggal seen bop yi buñu falo romb len fa dem ndax li may wax tay damay jël rek exemple lu lamp yi ndax mom lañ fi fekk tay leer na ma ni bare na politiciens yo xamni buñ fi taxawon dañ nan la suba wala ginaaw suba ba ñew defaral la ko man mañ ko defar suba de waye bu benen lamp bourlé bu élection passé do gis ku ko defar ñun nak dañu am lo xamni durée bi du jeex dañu yor lo xamni tabax la te boy tabax da ngay commencer ci nit ni doore ko ci xalé yi ndaw yi ma gis xalé yi xam nga jangi wuñu wacc nañ waye mënuñu jangi séri leçon légui nak éducation bobu le président Boubacar Camara daf ko défé no xamni yeen au lieu muy metté ci yeen xalé bu juddu bu tollé ci jang dina jangi ba am lu mat ñaar fukki at ak juroom du fay dara xalé dotul bayyi jang tank amo fukki at ak juroom ben budé gor ak fukki at ak juroom ñet budé jigen obligatoire nga jang té dina len ko yombalal ba nga xamni kèn du né da bay sama dom day bayyi jang ndax daf may liggéeyal ndax yeen jigen ñi nga xamni yeenay téy sen dom yi pour mu len di liggéeyal ci kër ga dina len jox lo xamni dotul len dëpp tan lolu ndax di ngeen am sen liggéey bu len di téy ba dotul len téy sen dom yi dinañ jang légui nak ma bëgg ngeen ubbi sen nopp déglu bu len kenn nax bu len kenn joxati ay tissu ngeen di dem diko voter te xamu len lu ne ci programme bu len kenn jox jooni ngeen lek ko bu ngeen deke añ ba sax dotul mat bu suba du ngeen am lu ngeen debé marché ngeen teylu baña tu jël tissu baña top dara lo xamne dina yak sen deuk ndax ëllëg ak sibir sen éducation doom yi ak sen avenir ci sen bop la sen responsabilité la lolu ngeen bayiko xel bu baax duma sore programme bi bare na santé ngi ci ndax légui défé na ni ku fébal sax mëna to faju ji ndax yaangi xalaat buñ la bindalé ordonnance do ko mëna jënd
bi ci gëna neex nak moy mag ni dama koy brosser rek ndax mag ni le président Boubacar Camara nak limu